daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Coupe d'Angleterre ñu koy xamee ci FA Cup def nañ li nga xamante ne mooy tirage u 16e de finale yi ñu gis ci nag choc bu am solo war a dox diggante Manchester United ak Liverpool bu Sadio Mané. Liverpool nag mooy travel fekk ji ñi nga xamante ñoo di Manchester United foofu la ci Old Trafford. waaye nag ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy ak Chelsea football club ñoom am nañ chance daje ak benn club bu deuxième division ñu koy xamee ci Luton Town. ki nga xamante ni tam mooy Famara Diédhiou ak Bristol City ñoom war a tase ak ñi nga xamante ñoo di waa Millwall. match yooyu nag ñu ngi séntu ne dinañu ko amal entre le 22 janvier jàpp 25 maanaam fileeg fukki fan ci kanam dinañu amal li nga xamante ne mooy match yooyu le ñëwal li nga xamante ne moo di 16e de finalu FA Cup wala Coupe d'Angleterre. Mamour Niang nekk jeune attaquant sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué foofu la ci Espagne ci club bi ñuy wax Getafe moom nag jamono yi mu ngi toll ci 18 ans wala boog 19 ans moom niki fan yi ñu génn rek da def li nga xamante ne mooy début maanaam jeu match bu njëkk ak équipe bi ñuy wax Getafe ci match bi nga xamante ni mu ngi ñeewaloon Coupe de Roi seen diggante ak Cordoba la woon match bu rëy bi mu amal moom jeune attaquant sénégalais bi le waral na sax ba tey jii ci match bi nga xamante ne Getafe amoon nañu ko coach bi dal di koy woo mu toog ci banc pour la première fois mu war a jouer li nga xamante ne mooy match de la Liga donte ne duggul ci match bi waaye nag jamono fees na bëtu bi ndax match bu rëy bi nga xamante ne amoon na ko ci Coupe du Roi bi li waral na ba jàpp nañu ne kii di Mamour Niang nekk na ci jeune attaquant bu am talent bi nga xamante ni jamono yi dinañu ko gis mu war a def jaloor yu am solo ak club bi di Getafe 18 ans la am nag ci jamono yi di évoluer foofu la ci équipe B bu Getafe waaye nag am na convocation bu njëkk ci équipe A bi ci li nga xamante ne mooy La Liga niki tey yi ci ngoon match bi doxoon diggante Getafe ak Elche. Mbaye Leye nekk jeune entraîneur sénégalais bi nga xamante ne yàggul dara lañu ko fal mu jiite équipe bi nga xamante ne moo di Standard Liège nekk foofu la ca Belgique moom nag joué na match bu njëkk ci championnat boobule niki tey jii waaye nag mu jëlee ci victoire bu rëy bi nga xamante ni dóor na ko ñii di waa Wasland 3-1 la ñii di Standard Liège dal di dóor ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Leye nekk match bu njëkk ci li nga xamante ne mooy championnat boobule di Pro League. transfert ki nga xamante ne mooy Islam Slimani nekk attaquant Algérie bi nga xamante ne kayiti xibaar yaa ngi xam ne ni ki fan yi yëpp jege na ngir dem foofu la ci Olympique Lyonnais ci man yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ni ki suba ci talaata ji dina amal li nga xamante ne mooy médicalam ci kaw loolu dina signé juróom-benn weer mooy 6 mois yi nga xamante ne dañu ko abal ñii di waa Lyon muy prêt bi nga xamante ne nag dafa ànd ak option d'achat moom Islam Slimani war a uutu kii di Moussa Dembélé mi nga xamante ne jamono yi jege na loolu ngir signé ak club bii di Atlético de Madrid. ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Kazuyoshi nekk joueur japonais bi nga xamante ne jamono yi mu ngi toll ci 53 ans maanaam juróom fukki at ak ñett muy joueur bi gën a màggat jamono yi di football moom nag yokku na li nga xamante ne mooy contrat am ak club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Yokohama nekk foofu la ca Japon jamono yi mu ngi toll ci 53 ans bëri na coach yi nga xamante ne ñu ngi foofu la ci Europe moom moo leen mag te jamono yi mu ngi football jamono yi moom ki nga xamante ne mooy Kazuyoshi ñu koy oowee King Kazu yokku na li nga xamante ne mooy contrat am des ci club boobu li nga xamante ne mooy Yokohama.